Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. gàmmu Medina Baye 2024 nag ni ngi démb la ñu amal CRD bi nag ci kër gan ci teewaayu kilifa yi ak comité bi nga xam ne ñoo yor wàllum organisation bi ak gouverneur bu Kaolack ñu waxtaanee fa lépp nag luy jëmal gàmmu gi kanam ak lépp nag loo xam ne soxlaal gàmmu gi la lu ci mel ni ndox courant wér-gi-yaram ba ci nag wàllum CRD bi daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne guddi Cheikh nag ni ñu koy amalee nag ca Léona Niassène tëralinu programme bu lépp yemb noonu yi tamit nag la ko daayira sopp Cheikh nag di ko amalee ca ñetti guy nag fii ci diwaan bu Kaolack lépp nag loo xamante ne moo jëm ca guddi googule daal dina yemb daañu ca dikk ci biir xibaar yi. ñu dem nag ci wàllum yoon ak atte ni ki démb nag ca chambre criminelle bu Kaolack atte nañu fa nag ay dossiers yu ñeel nag wàllum viol ak itamit nag faada bakkan ñetti ña ca gën a fës daal kenn ki ñeenti at lañ ko daal di daan keneen ki fukki at keneen ka ca topp ñaar fukki at lañu ko daal di daan yaatalu xibaar boobule daañu ca dégg Ndeye Fatou Cissé bu ñu ca noppee daañu ca taftal xibaaru biti réew ak Alim Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane xibaaru yoonu màggal gi ak Mamadou Moustapha Mbaye ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey naka di talaata ñaar fukki fan ci weerum août atum ñaari junni ñaar fukk ak ñeent njàppalu koddu sekk keneme la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba nu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. CRD gàmmu Medina Baye 2024 nag comité bi nga xam ne moo yor wàllum organisation bi ak service yi nga xam ne ñoo fay tee ci Sénégal ak itamit nag ci teewaayu gouverneur bi ñu daal di koy amalee ca kër gan waxtaanee fa lépp loo xamante ne bii mooy jëmal gàmmu gi kanam ak lépp loo xamante ne bii soxlaal gàmmu Medina Baye la. CRD bi ñu teewlu ci Cheikh Tidiane Diagne. gannaaw sollicitation yi doon bàyyeekoo ci comité d'organisation bi di COMAF chef de service yi daal di jël seen engagement bokk na ki seen lekk mi wax ne dina indi lu tollook ñaari téeméer ak fukk ak juróom-benn ci ay agent ngir gàmmu Medina Baye courant bi dina doy bokk na ki tamit ñeenti groupe électrogène yoo xamante ne wax na ne dina ko indi file ONAS ñoom it bi ñu jëlee kàddu lépp lu jëm ci wàll curé canal yi ñu ne tàmbali nañu ko vidange bi ñu bëgg ci oto yi tamit dina doy sëkk ci gàmmu gi service d'hygiène ne dinañu indi 40 agents yoo xamante ne dina bàyyeekoo ca kër googe 150 agents yu sapeur pompier dinañu ñëw ci gàmmu Medina Baye édition 2024 di waxtaan woo xamante ne ñu ngi ko seqoon ak comité bi yor wàllug organisation bi Cheikh Baye Mamour Niass bi nga xamante ne mooy njiit li bi mu jëlee kàddu nag daal ne xel dal na. ci ndigalu xalifa bi nga xam ne mooy xalifatu saaxibil fayda di xaadimul umma di Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass dajee nañ ak ñoom wax dëgg yàlla service yëpp ku ci nekk wax nga sa xalaat ak sa mën-mën sollicitation yi nga xam ne moom lañ sàkku ci ñoom ba mën nañoo wax ne am nañ xel mu dal incha allah bu ñu yàlla jàppale leen ñu appliqué ko danañ am gàmm ngoo xam ne nii dana am yokkute ci wàllu pèlerin yi ak ñi dëkkee Kaolack. CRD gàmmu Medina Baye édition 2024 gouverneur Ousmane Kane doon ko jëmmal ci teewaayu chef de service yu bare bari nekk ci région bu Kaolack bokk na ci Aïssatou Bari Diouf mi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug wér-gi-yaram jaar na ki daal di ñaax askan wi. defe naa ne ñu bëri dégg nañ ne même ñun ñii ñëpp ñu ngi en alerte ndax am na ay feebar yu nekk ci àdduna bi ñuy fagaru nag balaa vraiment muy egsi defe naa bi ci gën a fës actuellement mooy variole du singe am na yeneen lu ci mel ni fièvre hémorragique Crimée-Congo boobu tamit ci wàllu njur gi lay jaaree. juróomi waxtu la durée ci këru gan bu Medina Baye comité bi nag atum ren jile ñu ne bëgguñu ñu diggee ba noppi te duñ ci def lu bare bari lu ñu mel moo tax njiit li daal di lancé appel nguur gu bees gi nga xamante ne bii mooy gàmmu gu njëkk yemook atum 2024 Baye Mamour Niass. kon ni gàmmu Yonent sallallahu alayhi wa sallam amul lu ko ëpp kon nag monsieur le président Mamadou Bachir Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay ndokkeel yaa jiite Sénégal ñuy defal gàmmu fii ci dëkk bu tedd bi nga xam ne Cheikh Ibrahima waxoon na ne mbootu Yonent sallallahu alayhi wa sallam royaat na fii mbootu Yonent bi royaat na ci jëmmam leen ndokkeel ci seen nomination yu bees yi nga xam ne def ngeen ko ci premier ministre yi Ousmane Sonko ak mboolem ñi aju ci yow ñaan yàlla dafa leen jàmm ngeen gën a fàttali askan wi ngeen gën a fàttali l'islam bi ngeen gën a fàttali al-Quds. travaux yu esplanade bu Medina Baye
initiateur bi ci ndigalu xalif bi moom Baye Ciss ñëwoon na tamit ci CRD bi inauguration bi war a am fukki fan ak ñeent ci weeru ko septembre mu sàkku ci UCG ñu dem dal di bale barab bi ni mel wala ka courant lu jëm ci wàlla ka sécurité ponk la woon tamit ci waxtaan wi lee esplanade bi nga xam ne sëriñ bi itteewoon na ko bañ tabax ko ba mu yemb moom it ñi ngi ciy xaar taalibe yi ak soppe ak journalistes yi ñu ñaan ñu fekk ko jàmm yàgg taxawaay bi mel nii yal na yàlla dimbali islam yàlla la def jàmm Sénégal def ko ci boolem umma islamiya. jamono ji nag ñaari ndajeem wàccaay yuy soxaloon autorité yu Kaolack yi amal nañu ko ba noppi lañ ci mën a tënk lépp nag ñu ngi ko fas yéene waxtaanee ca cappaandaw la di CND bi ñu war a amal ca diwaan bu Ndakaaru. Aïssatou Bari Diouf nag moom mooy directrice de la santé bu Kaolack nag mu teewoon ca CRD gàmmu Medina Baye bi taxawaay bi mu fa amoon nag mu jëm ci wàllum wér gi yaram ak nan la ñuy jàppale askan wi kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne. ñu ñëw ci sollicitation yi bi ci njëkk bi préfet wax mooy dotation en médicaments d'une valeur de 36 millions comme ni ko MCD di waxee dinañu bind bataaxal jottali ko suñuy kilifa yi ndax médicaments yi moom ministère lay jóge de même que yeneen yi produits dentaires yi matériel labo bi loolu yëpp dinañu bind bataaxal jaarale ko ci monsieur le gouverneur incha allah jottali ko kilifa yi. prise en charge gratuite et pèlerin daan nañ ko def chaque année 2 jours avant le jour J et 2 jours après donc defe naa ne ren dina am yokkute ndax MCD jël na donc engagement def ko 3 jours avant jour J ak 3 jours après wàllu dispositif ambulance yi moom defe naa ne su yokkul du wàññeeku ndax depuis gàmmu gi passé région bi am na ay ambulance yu ñëw yokku ci déjà hôpital am na SMUR bu mel nii bi nekk SAMU régional donc defe naa ne ambulance yi moom day yokk incha allah personnel d'appoint bi aussi dinañu sottante xalaat ak waa hôpital ak district bi su fekkee ne jar na ñu def demande aussi dinañ ko def incha allah pour hélicoptère bi comme ni ko préfet waxee loolu tamit bataaxal la bu ñuy jottali kilifa yi ci kaw jaarale ko ci gouverneur pour def demande bi axe routier yi moom chaque année dañ leen di mobiliser ak chaque année kër docteur yi nekk ci axe routier yëpp dañu leen di mettre en alerte génnee note boo xamante ne pour que ñoom ñëpp ñu nekk en alerte ñu nekk ci en collaboration ak sapeur pompier yi SMUR bi tamit bu SAMU régional bi dafa daan dem toujours ci esplanade bi gaare fa dinañ ko reconduire encore tey ci bii yoon may rappeler rek ne Kaolack am na SAMU régional boo xam ne moom mooy assurer régulation bi ku woote 15 bu amee urgence moom di nga jot SAMU régional bu Kaolack. lépp nag lu ñu jukki ca CRD ba nag mu ngi aju ci luy jëmal nag gàmmu Medina Baye bi ci kanam ak yi tamit nag tëralinu lépp loo xamante ne bii wàllum programme la waaye tamit nag nan la ñuy def ba gan ñi nga xam ne ñoo fi teew seenu nekkin mën a noflaayu suñu sukkandikoo nag ci kàddu Baye Mamour Niass bi nga xamante ne bii moo jiite comité bi yor wàllum organisation bi kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal. ñu ngi sant yàlla tabaaraka wa taala di julli ci sang bu tedd bi Seydina Mawlana Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane ak ki nga xam ne moo waral gàmm ci Medina Baye muy Mawlana Cheikh al-Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu nga xam ne bu weer wi teroo dafay wax ne haniyan li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun badali naadirina jamaaluhu maa ngi ndokkeel sama bopp man Ibrahima mu ne mu ci boppam moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waaye mu ne sama weer wi teru na loolu dayoo mbëggeel lay tegtal Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moo waxoon ne ala fashhadu anni uhibbu Muhammada na ngeen seede ne man ku bëgg yonantu laa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu li koy dëggal mooy doomam yëpp yonantu leen tuddee dëkk bi Medina xam ne na yonantu bi ci siira waaye xam ne na ko tamit ci xam yàlla ci xaqiqam ba ne nuuruhu awwalul wujudi wujuda foofu asul usuli wal anjaali leer yonantu sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaani ndey ak bàyyi moom la yàlla njëkk amal kon ci loolu laay tàmbalee waxtaan wi jotaay tey bi solo bi la ko waraloon dajee boo xam ne comité d'organisation bi muy COMAF ñu doon dajee ak monsieur le gouverneur ak mboolem service yi nga xam ne nii ñi ngi aju ci Kaolack yu aju ci gouvernement yu aju ci société yi doon waxtaanee cahier de sollicitation bi nga xam ne moom lañ leen joxoon pour ñu càmbar ko waxtaan nañ ci domaine yu différent yoo xam ne lépp dafay delluwaat ci luy jëriñ askan wi dëkkee Kaolack waaye itam luy faciliter pèlerins yi talibé yi ak soppe yi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam yi dëkk ci réew mi ak yi bàyyeekoo ci bitim réew yàlla dogal na Mawlana Cheikh Ibrahima mbiram international la ci zahir ak ci baatin ba tax na fu nekk ci réew yu fasantikoo la talibé di jógee loolu yëpp waxtaanee nañ ko ci jotaay bi ak tamit nawet bi nga xam ne yàlla def na daaw ba ren ñu ngi ci jamonoy nawet te dafay gën a jëm kanam ba lu yàlla soob mbooleem matuwaay yi nga xam ne moom
moom lañ ci soxla waxtaanee nañ ko côté social côté yoon wi nga xam ne taalibe yi ak soppe yi jógee ci bitim réew ñu ñaan chauffeur si ak ñi nga xam ne ñoom ñooy apprenti yi ñu bàyyi xel yoon yi bu baax di daw ndànk sóoraale loolu dafa war a nekk ci jamono ju nekk mais rawatina ci jamono joo xam ne ñi ñaa ngi bëbb jëm ci jotaay fuglu ak màggal gi nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ca CRD gàmmu Medina Baye bi la ñuy desandi Ousmane Kane nag mooy gouverneur bu Kaolack àdduna ci nag waajtaayu gàmmu gi ak lépp loo xamante ne bi disposition la te ñu daal jël nañu ko lu jëm nag ci wàllum kaaraange yi bokk ca la ca gën a fës kàddoom Cheikh Tidiane Diagne mu ñu ko taataanal. sollicitation yooyu maanaam xaar yooyu ñuy xaar si administration laal na wàllu santé laal na wàllu assainissement laal na wàllu yoon yi laal na wàllu sécurité suñ si tànnee lu mel ni sécurité rek gis nañ effort bi nga xamante ni police ren prévoir na pour def parce que comme ni kaw la comme ni nga ko xamee police moo koy gérer daaw 700 éléments leen indi woon ren di leen indi 800 éléments donc gis ne tegaat nañ si téeméeri éléments yu ñu war a indi soo jëlee si wàllu assainissement également am na jéego yu am solo yu ñu jàpp def par rapport ak l'année dernière ak sécurité civile sapeur pompier yi mais ma doon fàttali nag dafa nekk gàmm goo xamante ni ren dañ koy organiser mu ànd ak ñetti mandarga bi si njëkk mooy si période nawet la nekk te ku xam nawet xam Kaolack dëkk boo xamante ni la inondation daf fi bëri d'ailleurs depuis boobu Kaolack rek moo fi nekk commune bi nga xamante ne amoon na fi inondation fan yële si ginnaaw parce que si ñetti waxtu amoon na 95 millimètres yu ñu recevoir woon mu xawoon fi créer ay jafe-jafe mais risque boobu dañ ko jël si cadre global dispositif bi mettre en place pour bañ inondation am fii si Medina Baye beneen mandarga bi biy marqué gàmmu ren bi mooy contexte épidémiologique dafa am feebar yuy wàll yu bees yu fi xew temps yële am na benn cas bu nu amoon gën gi néew mu jël ko en charge très rapidement donc variole bi yéen dégg ñu koy wax Crimée du Congo ñoo ngi koy dégg ñuy wax fu nit ñi di daje nag day laaj ñu jël matuwaay yooyu pour bañ fu épidémie yooyu dugg fi beneen élément de contexte muy ñetteelu mandarga bi mooy su ne suba la gàmmu muy le 14 dañuy inaugurer esplanade bi muy Mawlud Nabi mu nekk inauguration boo xamante ni dafa am fu mu àgg sëñ bi am ay muxaddamu baay yu muy invité yuy jóge si yeneen gox yi si yeneen réew yi donc mu nekk événement bu rëy à la dimension du gàmmu donc mu nekkoon beneen élément bu ñu war a jël en charge pour mun a jël dispositif approprié en termes de sécurité surtout pour gan yooyu yi nga xamante ni sëñ bi moo leen invité ñu ñëw si jàmm delluwaat si jàmm bañ a am benn gàllankoor. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu taftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yi si tax ngeen koy teewloo ca biti réew ñu dem ca beneen uppa xibaar wax nag ci laylatul katmiya nga xamante ne bii daanaka dugg nañu ci ni ñu koy amalee nag at bu nekk foofulee ca Léona Niassène lépp nag lu jëm ci tëralinu guddi googule programme yi ak solo gi nga xam ne guddi gi am na ko Modou Niass Thiam nag mi nga xam ne mooy président commission culture bi nag daal dina cay dikkaat ci micro Soxna Ngoné Ndiaye. commission bi moom taxawaay bu ñu ci am mooy di dem si média yi di lancer guddi gi ak ay discours yoo xam ne nii dañ koy amal ni ko mel ne ay dars si borom xam-xam yi nga xam ne nekk nañ ci xadara bi yor liggéey bu rëy di def ay thèmes yu am solo si rajo yeeg télé yi ak site internet yi ànd ak ndimbali président bi ak ñi nga xam ne nii ñoo nekk si guddi gi lépp nag lu ko waral mooy màggal li nga xam ne ni moom mooy katmiya bi nga xam ne moom la suñu sëriñ bàyyi ñu ko suñ loxo muy bàyyi Modou Niass di ko ñaan yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem si lim ñu tënkoon rek mooy lu waa ji wax man lam turdi awaamira mashaayix wa taxdibaatuhum fa innahu laa yataaddabu bil kitaabi wala sunna ñu képp koo xam ne ni gërëmoo lu sëriñ si indi ak seen jàngale yow tënkuwoo si alquran tënkuwoo si sunna ndax ñoom luñ jàngale mooy alquran ak sunna moo waral bañ ni suñ sëriñ tegee si commission bi ba tey si loolu rek lañ nekk luñ xam ak néew ak luñ mën ak néew nekk si dimbalanteeg jaamu yàlla yi. mu mel ni ki ànd ak loolu yëpp itam xam solo si guddi gi bokk na ci li leen gën a motiver muy katmiya ak solo si mu am ak ngëneel yi ci nekk. waaw katmiya moom dafa nekk mbir moo xam ne nii mbir mu màgg la mooy suñ sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom la jotoon ñaari may yi nga xam ne nii mooy mayam yi nga xam ne moom la ñuy màggal si mboolem àdduna bi damay wax ne ku ko xam ak ku ko xamul yëpp moom ngay màggal kon ñun yàlla dimbali bañ xam li nga xam ne nii moom mooy katmiya bi nga xam ne moom mooy maqaamu bu gën a rëy si maqaamu Cheikh Tidiane yi ñu koy màggal ndax dafa am ñaar katmiya dafa am xatmiya am katmiya mooy li nga xam ne nii dañ kaa nëbbu ñu ko yàlla xamal rek ñoom la ko xamal wante nag xatmiya mooy li nga xam ne comme
nga commencé ab kaamil ñëw ba sa mujj ga war kaa mottali moom mooy xatmiya muy ñaar yëpp yàlla dakaa dajalee nag si ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh ñu koy màggal ndax maqaama yu rëy yooyu nga xam ne dajee na si moom. beneen boo xamee ne bëgg nañ la ko laaj mais lettres yi nga xam ne moo la gën a concerné mooy lettres yi dem ci sëriñ daara yi jëm ci njàngum kaamil mi ndax loolu fi mu ne mat na. waaw lettres yi su bëri yóbbu nañ ko am na ay quelques yu ñu dese soobee yàlla tey dinañ ko àggali mboolem lettre boo xam ne war naa dem si sëriñ daara dem na mboolem lettre boo xam ne war naa dem si kilifa yi dem na ba tey tamit képp koo xam ne nii rek gis nañ sa lettre demagul rek ñu ngi si terrain bi di wóyal liggéey boobu noonu ànd ak sëriñ si nag. ca liggéey boobulee sax nag ñuy wëyal moom Modou Niass Thiam nag mu nga cee woo ñëpp waaye tamit nag di ci woo tamit nag sëriñ daara ngir ñu ñëw ca lu jëm nag ci jàngum alxuraan gi kàddoom Soxna Ngoone Njaay moo ñu ko taataanal. waaw di leen oo rek comme nañ leen daan oowee di leen wax ne képp koo xam ne ni dalaa oo si lu baax rek jàppal ni dalaa bëgg a ndimbal gi nga xam ne ni moom moo si am ak leer yu si wàcc ak ngëneel yi nga xam ne moom moo si am moom la bëgg ngeen ñëw ngeen partagé ko bokk ko ndax tarixa bi tarixa partagé la ndax bañ nañ ko ba suñu xadaraayee ba pare rek ku nekk day jox loxo moroomam lu nekkoon si moom dem si moom kee lu nekk si moom ñëw si moom comme ni ko suñ sëriñ tegee woon si yoon bi rek muy Baye Modou o mboolem sëriñ daara yi ñuy ñëw bëgg si ay lim yu takkoo si ay kaamil ñaanal jaamu yàlla yi ñaanal Sénégal ñaanal àdduna bi yaa ñaanal suñ tamit suñ population ñaanal tamit li nga xam ne moom mooy suñ nguur gu bees gi yàlla defal ñu jàmm yokk Sénégal yokk àdduna bi yokk taalibe fu ñu mën a nekk si jàmm ak salaam ñaan yàlla defal ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri ànd ak màng mu yaatu si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey ci wàllu culturel communication boobu ak fi ñuy jeexalee mu mel ni ki ci xalaat ak ndimbalu Cheikh Ibrahim ñu gën koo xam ci Baye Tuuti ren am ngeen ay innovation yu ngeen indi ci wàllu conférence luñ ci mën a jaar. waaw ren am nañ ay innovation yu rëy yu am solo yoo xam ne nii incha allah ren dinañ ko amal ndax soo xoolee at yu bëri yi passé suñ doon jël conférencier yi nga xam ne ñoo ñu doon amal guddi gi dañ doon jël membre daayira bi nga xam ne nii ay borom xam-xam lañ nekk si daayira bi noonu la ko suñ sëriñ sosé woon muy ndaw ñi ñu chaque ngoon ñu amal benn conférence ñu jël kenn ren nag ñu xalaatoon si ndigali ki nga xam ne moom mooy président bi nga xam ne nii moom mooy jiite communication si wàllu kër gi mu ni nañ def beneen jéego boo xam ne nii jamono suy dox da ngay dox ànd ak moom ñu jël ki nga xam ne nii mooy Cheikh Ahmed Boucar Niang mu war ñoo defal conférence boo xam ne nii bu am solo la si Mame Alhaji Abdoulaye ak ngëneelam ki nga xam ne may yi am yëpp dégg nga ñu ngi koy jëlee si moom kooku mu war ñaa waxtaanal si góor gu màgg googu guddi gi incha allah tamit am na beneen yokkute boo xam ne am na si ginnaaw ba nga xam ne ni xalifa bi ñëw na defal ñu li nga xam ne moom mooy waxtaanam bi nga xam ne moom la ñëpp miinoon su paree Cheikh Mouhamadul Munhamina moom tamit Ibrahim ñëw tamit moom tamit amal waxtaan ba am solo ginnaaw loolu nag dinañ ànd ak ki nga xam ne moom mooy al muqaddamul baraka Cheikh Aziz Ndiaye jógee ba Dakar ànd ak délégation bu rëy moom tamit dina fi amal waxtaan ginnaaw loolu tamit dina am ay tabadul kalimaat yoo xam ne dina am si diggante daayira bi ak sëriñ si noonu lañ ko fas yéene doxalee mooy diggante bëccëg gi ak guddi gi. ci laylatul katmiya bi sax nañ ñuy desandi muy guddi Cheikh nag at bu ne ñu koy amal nag ca quartier ñetti guy ci diwaan bu Kaolack daayira sopp Cheikh nag ñoo koy faral di ko taxawee Cheikh Ahmed Tidiane Tall mi nga xam ne mooy président daayira sopp Cheikh la ñu ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne. guddi Cheikh laylatul katmiya ren la fanweereelu édition bi maanaam fanweeri at a ngi nii ñu koy def ci même place bi ñu ngi ko daan def nag ci ndigalu kilifa gu mag di Cheikh Alhaaj Abdoul Aziz Sy Dabakh ndax bi suñu xel demee dañoo def délégation bu takku Medina Baye nga ca woon Léona Niassène nga ca woon Thiénaba nga ca woon Jaambala nga ca woon Oumariyo nga ca woon Tivaouane nga ca woon Mbirkilaan Kaneen délégation bi daal délégation bu takkuloo ñu dem fekk Haaj Abdoul Aziz Sy Dabakh fële ca Dakar keroog mi ngi feebar tëdd ndeysaan ci prière bi Pape Makhtar Kébé di bës ci kaw Abdou Dieye di bës ci suuf waaye biñ ñëwee ba nuyoo ñu présenté ne kii Niass la kii Cissé ci la góor gi ne bërét ci tëraay bi daal di toog ci lippikoo bi mu tëddoon nitu yàlla ruuwam mooy dund yaramam deewoon na bu yàgg waaye ruuwam moo doon dund ñi ñu tudd noonu bañ leen tuddee rek ci la yaramam daw mu daal di jóg ma ne ko man la jantal mu ne ma luy seen tànk ma ne ko guddi katmiya bi ñu waxtaane woon lañ jël si ndigal ci yow ànd ak ñëpp nag njabootu Cheikh yëpp ngi ni mu daal di muuñ ndeysaan daal ne foofu ngeen koy defee de foofu la Kaolack googu ndax njabootu Cheikh yëpp nga Kaolack jox naa leen ci ndigal te ci laa bokk man li ma leen ñaan rek mooy dem leen ci famille Cheikh yëpp bu leen bàyyi kenn incha allah ku ngeen woo mu wuy si leen ndigal loolu buñ joxoon ñu wër Sénégal yëpp fu njabootu Cheikh ne rek teg nañ fa tànk fu ñu dem itam dañuy ñaanal yeesal ndigal rek noonu la yëf yi déparé boobaak li am na fanweeri at ñu koy defee ci ñetti guy bi Covid bi ñëwee sax dañoo continuer di ko def ndax dafa nekk loo xam ne kenn du ko bàyyi ndax njariñam yëg nañ ne day jariñ Sénégal day jariñ ñëpp moo tax
luñ ko bàyyi ren la fanweeri at ñu koy defaat ci ndigalu Hadj Abdou Aziz Dabakh waaye ci ndigalu xalifa yi yëpp nag Niassène Medina Baye Jaamal Canaba ñëpp joxe nañ ci ndigal ñëpp itam at mu ne dañ ciy ñaan léegi rek lañ jógee ci njabootu Sakho yi Kër Socé ñu ne ñu ngi ubbi kaamil di ñaan ci guddi gi te noonu la ñu bëri def ak ngoon ñi ngi war a demaat ci Cheikh Mahi xalifa Medina Baye ak imam Cheikh ni incha allah bon nag yëf yi nawoon fa woon rek ñu ngi ciy woo ñëpp di woo ñëpp ndax ñëpp ci lañ bokk. ci wéyalu kàddu Cheikh Ahmed Tidiane Tall nag mu nga cay xamle taarixu guddi Cheikh bi ak tëralinu programme guddi Cheikh boobulee ca ñetti guy wéyalu kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal. bés la boo xam ne nag dañ koy màggale laylatul katmiya doon guddi goo xam ne ca Arafa la ñu invité Seydina Cheikh ngir takkal ko garaat bu rëy boobu garaat boobu nag kenn rek moo ko yeeyoo ci àddina yëpp nag muy moom maamam woo ko ci teewaayu yonent yëpp téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent yonent yëpp teew ci saxaaba yi teew malaayka yi wër leen ñu takkal ko garaat bi garaat boobu nag moom la ñuy fàttaliku nga xam ne benn doomu aadama rek moo ko mas a takk te moo koy takk nag boobu àddina tukki keneen du ko takk garaat boobu la ñuy màggal nag muy katmiya bi di xutbul maktuum ñu fal ko ñu koy màggal nag at mu ne ba ren tombeek alxemes ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru ut wi ñu nekk bët set di àjjuma ñu woo ñëpp nag di ko defee ci ñetti guy bu kenn manqué ñi nga xam ne am nañ ngànt nag dinañ ko def en direct ci ay télévision ak ay rajo dinañ ko yëgle bu jamono ñëwee ku ne xam rek boo ñëwul fan nga ko mën a déglu en direct. ren ban thème ngeen di wax. ren sunu thème ñun dañu rek Cheikh dafa yaatu at mu ne dañuy bàyyi ñi nga xam ne ñooy waxtaan di conférenciers yi ñoom ñooy tànn seen thème ci jaar-jaari Seydina Cheikh ak ci liñ bind ci moom loolu la ñuy waxtaane ki koy président nag mooy Serigne Sidi Ahmed Sy mu Serigne Abdou Aziz Dabakh waaye kër yëpp dinañ yebal seeni représentant ñu teewe ko ñoom Abdou Aziz Mbaye ñoo koy woy waaye waa Kaolack ñooy ubbi 11h ci guddi bu ñu ubbee minuit waykat yi teewaani jël 2h ñaari conférencier di Seydina Oumar Gueye ak Abdoulaye Camara bu kii paree kee jël bu ñu paree nag kii fa toogal Tiwaawan te représentant fa xalif yëpp di Serigne Sidi Ahmed Sy 4h mooy waxtaan ba bët set mu ñaanal nit ñi yeewi nit ñi lii daal mooy programme bi yàlla ko fekkate tal ko xam nga Cheikh mooy doxal mbiram ñun dañoo teg suñu loxo rek bëri ko ci mbartal bu ñu tegee mu wàcc bu ñu tegul mu wàcc waaye nag autorité administrative yi xam nga bu ñuy wax changement de régime politique bee tax waaye administration bi mi ngi fi ba tey li nga xam ne moom lañ baaxoon di CDD ak préfet bi def nañ ko ndax woo na ñëpp ñuy organiser laylatul katmiya ñu daje ñu def CDD chef de service yi ñëw ku ci nekk la nga war a mën a def ci guddi gi ku nekk digge nga ko ñu ngi koy topp nag ndànk-ndànk lépp lu ñu mësaa diggee dañ koy def yaakaar nañ incha allah nañ ko daan diggee rek di ko def ren noonu lay demee bon nag am na changement politique waaye administration ba tey mi ngi fi. Mamadou Diouf nag moom mooy secrétaire général daayira Sopp Cheikh nag ca ñetti guy wax na nag ci CDD bi nga xam ne amaloon nañu ko lépp nag jëm ci waajal nag guddi katmiya googule ak nag tey am na ca yaakaar ne lépp lu jëm ci guddi gi daal dina daal di yemb kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. alhamdulilah am nañu njortu gu rafet ne guddi gi ni mu daan demee ci lépp mat lépp jekk lépp taaru incha allahu rabi am nañu yaakaar ne noonu lay demee waat ren wala sax nu ko raw ndaxte lépp loo xamante ne ay matuwaay la ñu daan ko jël laata bés bi jël nañ ko ba mu ma sëkk muy lettre maanaam correspondance yi ñu doon yónnee ci autorités yi kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi comme préfet gouverneur ak les chefs de service waaye aussi correspondance yi jëm ba ca kaw ca ministre yi nga xamante ni dañuy toppatoo lu mel nii wala sax ba ci premier ministre monsieur Ousmane Sonko mais surtout aussi son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye correspondance yooyu yëpp dem na te am nañu njortu gu rafet ne correspondance bu ci ne dana am tontu loo xamante ni mooy yelloo ak xaar bi ñu doon xaar ci autorité yooyu commencé na déjà parce que ci autorité monsieur le préfet CDD bi ñu doon convoqué pour préparer guddi gi am nañ ko semaine bi passé chef de service yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir commune bu Kaolack wala département de Kaolack tey toppatoo xew yu mel nii ñoom ñëpp teewoon nañu ku ci nekk jël nga engagement ne incha allahu rabi la war ca guddi gi nga doon ko def démb ak bërki démb xanaa kay loo ca teg waaye dara du ca mës a wàññeeku kon alhamdulilah yaakaar am na te am nañu njort ne incha allah niñ ko yaakaare rek noonu lay demee. lan mooy sollicitation yi ak lu ngeen di xaar ci jëfe gi. sollicitation yi mooy surtout service yu mel ni Sénélec ñu mettre ñu hors de l'estage ba pare wàcceel ñu courant bi ñetti fan laata bés ba loolu correspondance bi dem na ba réponse positive am nañ ko ci service yu mel ni police aussi sollicité nañ leen pour service d'ordre ndax ku dajale mbooloo mu toll noonu da nga soxla service d'ordre sollicité aussi la Croix-Rouge pour seeni intervention ndax mbooloo fu ñu dajee léeg-léeg du ñàkk ay tolof yu am ca xew wa ñaanuñu ko yàlla
la waaye saa bu amee rek incha allah Croix-Rouge ma nga fa waaye service d'hygiène ak mairie pour setal gox ba waaye pour pomper aussi yooyee mbóot yeeg yooyu nga xamante ni du ñàkk mu nekk ca gox ba ak jumaa ji nga xamante ni moo dend ak bërëb ba te ay nit ñu bëri di soxla foofa pour dem di julleeg di naafila ak yooyu. ci guddi cheikh bi nag ca ñetti góor yi la ñuy desandi lépp nag lu jëm ci setal ak itamit nag lépp loo xamante ne moo jëm ci dalal gan yi ca bërëb boobu la ñuy amalee Laylatul Katmiya bi daal ak mairie bi taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ñu teewloo ko ci kàddu Mamadou Diouf. mairie bi liñ ko gën a soxlaa mooy nettoyage bi ñoom sax xaat seen service de nettoiement bi oo nañ ma ba di jël rendez-vous naan dinañ teel a ñëw pour setal bërëb ba danañ ko setal avant et après mais mairie bi aussi en dehors de ça dana am wax dëgg yàlla beneen ndimbal boo xam ne day jóge ci ñoom ñëw ci ñun en matériel et en nature ba pare danañu jàppale ñoom mairie waa service d'hygiène ci lu ñuy jëndee produit phytosanitaire pour mu ñëw mën a pomper bërëb ba chaque année daanañ ko def ren ji aussi jël nañu engagement ne incha allahu rabbi xanaa lu ca yokku kay waaye dara du wàññeeku ca loola ñu ngi sant di gërëm monsieur le maire Serigne Boub et toute son équipe ses adjoints et tout le conseil municipal ci yitte googu ñu jox ci suñu bés bi ak taxawaay bi ci mës a am ci at yi yëpp te xam nañ ne ren aussi incha allahu rabbi noonu rek lay mën a demee. est-ce que di ngeen di gis conseil départemental ci bés yi nii. waaw conseil départemental aussi dinañ di jokkoo ak moom seen correspondance dem na keroog barki démb envoyé nañu un représentant du service fële ca CDD ba ñoom aussi chaque année wax dëgg yàlla am na ndimbal lu am solo yuy jóge ci ñoom ñëw ci ñun pour lu ñu jàppale ci bés bi. gis nañu aussi ne bépp service boo xamante ne da ngay intervenir ci xew-xewu diine yi ñoom ñëpp ñëwoon nañu keroog ñu ñu war a dimbale ci yenn produits yi ñu war a dimbale ci yeneen ak yéen ñoom ñëpp jël nañu engagement incha allah ne dinañ teew te laata bés ba sax ñoom luñ ci war a def rek danañ ko def ba lépp jàppandi ba lépp yemb incha allahu rabbi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ñu dem ca beneen xibaar 18 safar nag ci yoonu Murit daayira Xidmatul Xaadim ca nag ngàcc amal nañ nag seen safar bi nga xam ne dañ koy amal at wu nekk safar gi nag yokkute la ñu ca daal di gis ci jëm nag ci wàccee ay kaamil ak ay bendeel yu am solo 18 safar ca ngàcc naw de ak Alioune Badara Diop. comme niñ koy amalee nag saa su nekk ci jamonoy safar gi la nag fii ci doon bu ngàcc nag ak daayira bili di Xidmatul Xadim ci jëwriñ jë di Medoune Fam jot nañu amal li nga xam ne moo seen safar ci diwaan bu Ngàcc Naw nag ci teewaay nag mbooloo mu takku yokkute gi nag moom am na lool. waaw ren am na yokkute bu baax a baax ndax comme li ñuy wax si yoonu murid rek lépp looy defar rek bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp te ren ji wax dëgg yàlla gis na ne yokkute gi am na solo lool ndaxte nag lan def te ren kan loolu mënut a weesu yokkute ndax lii nga gis ni bernde yi nii ren ni ñu ko organisé nii wute naag bu daaw kan vraiment ñu ngi sant sëñ bi bu baax di tàllal loxo di ko ñaan mu sànni ñu ci barke lépp lu mën ren rek yàlla dafa ñu lu ko ëpp déwén bi soob yàlla. soxna Issa Fall moom mi nag mooy jëwriñ jigéen ñi lii rafet lu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni jigéenu Ngàcc Naw jot nañ ko am nag ci bés bi ni mel. population Ngàcc bi yëpp nag génn dooleel ñu jëmmal ñu ci suñu bis bi kon ñoom it ñu ngi leen di ñaan yàlla na leen sëñ Tuubaa fay fii xàmmeewu murit akum tijaan xàmmeewu tijaan akum ñaseen ñun ñëpp booloo nañ takkatoo doon benn xale yi ma jiite nag yàlla na ma leen sëñ Tuubaa fayal. mu jàpp ne nag liggéeyu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul bi nag amul benn tànk ginnaaw lii doon ay kaddu yi nga xamante ni Ndeye Alassane Mbengue yëkkati na ko. dañuy sant yàlla rek sant Serigne Touba xam ne liggéeyu sëñ bi moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek ñu gis yokkute bu baax a baax ci lu ñu defoon at yi weesu surtout daaw donc dañuy gën a sant rek sant waa dëkk bi ñoom ñi nga xam ne am na ci ñoo xam ne bëri na duñu murit mais bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw teew fii ñu bokk lépp sant yàlla suñu boroom jox nit ñu lekk ñu jaamoo ko yàlla kon dañuy gis ne yokkute na bu baax. Pastef loolee la taalib bi Cheikh Ahmadou Bamba war a lambool. xanaa doolee sant rek ndax man mii di wax si jëwriñ yi laa bokkoon ndax léegi dem nañ ba suñuy doom ñoo si nekk fi ay jëwriñ ak samay rak te gis naa si Pastef gu mat sëkk boo xam ne daal na sama xel daal. ay comportement beeg habillement bi su xool yi ñu sol ak yooyu noonu bu ñuy dugg si jumaa jeeg changé jikko yi nga Tuubaa tamit am na yoo xam ne mënu ko faa def bu ñuy dem xool ni ñu sol ak yooyu noonu loolu rek moo jël si daan moom. lii di ajjuma gi nag si lañ fas yéene am na lii di màggal Touba ginnaaw rek yéen ci ay sartu yoo xamante nañ ko nemmeeku nag ci dëkk bu sell bi lee ay digle ak i tere yi ñu jàppale nag war nañu ko mën a respecté ngir kat ñu mën a amal màggal gu mucc ayib.
Medoune Fam nag muy jëwrin daayira xidmatul xaadim nag foofulee ca Ngàcci Nawde daal dinay nag yëkkati ay kàddu nag wax ci nan nañu tëralee woon nag programme mu safar googule tàmbalee ko ca suba sa ba ca ngoon sa kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. programme bi ni ñu ko tëralee tey suba dañoo xëy wàccee kaamil bi ñu wàccee kaamil ba pare imam bi ñu def ñaan joxe ndékki yi bi ñu joxee ndékki yi ba pare ñu jublu ci añ yi bi nga xamante ni nag xewlu nañ ci añ yi ba pare ci la kuréelu daayira bi toog bi kuréelu daayira bi toogee ba pare ñu jox suñ benn invité bu ñuy wax bëgg fàllu ak sëñ Saliou Gueye ñoom ñoo ñëwoon ñooy conférencier yi ñoom ñoo doon matal guddi gi biñ paree nag ñu jublu ci bernde yi reer bi bu ko weesoo wax dëgg yàlla ñu ñaanalante ñaan ci jàmm fekke ko waat ak déwén incha allah non loolu moom amul fii ci diwaanu Ngàcc ndax boo xoolee tey jii base bi dafa fees dell te wax dëgg yàlla kenn mënu fee ràññee kii murid la kii tiijaan la dëkk bi yëpp ñoo mobilisé wu ñëw ci bis bi wax dëgg yàlla ñu siy sant waa dëkk bi yëpp ndaxte suñ soxna yi nga xamante ni ñoo sàlloo majaal mi muy soxna Issa soxna Ndey Màggat ak soxna Sali Kayta wax dëgg yàlla saa yuñ duggee ci dëkk bi majaal amul murid amul tiijaan amul laayeen ñëppay joxe seen i teranga seen i ñax ñoo waral bis bii tey nag kon duñ def dara lu may gën a soññaat tout tànk yi rek ak daayira xidmatul xadim bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gën a ñaax bu baax gën leen a soññ nag ci yoon wi ndax yoonu Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am kon ñu ngi leen ciy sant lépp lu ngeen ci man ren bu déwénee yàlla ngeen mën lu ko ëpp ñu di leen ñaanal ngeen nekk ay ndaw yu barkeel ndaw lislaam ci barke Sëñ Tuubaa. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu dem ci wàllum yoon ak àtte viol nag ci benn internat la ñu ko doon toppee ndem ni gi nag ci weerum juillet daal la ñu amaloon àtteem moom mi nga xam ne nag moo di jàngalekatu alxuraan bi di Mouhamed Ndiaye ni gi démb nag chambre criminelle bi la teg daan daal ci ndoddam fukki at nag réclusion criminelle ak fukki millions yoo xam ne mooy ndàmpaay yamu war a teg ca table ga daal di koy fay yaatalu pa àtteweek Ndeye Fatou Cissé. ci ñeenti dossier yi nga xam ne moom la chambre criminelle bi waroon naa saytu démb ñett ya da koo dàq waral ba ca mujjantal ga nag benn mbir képp ñeel wàllum viol sur mineur la bërëbu àtteekaay ba càmbar diggante 11h ci suba jàpp fukki waxtu ak juróom-ñeent ci ngoon accusé ba mujjee xam la yoon dogal ci moom lu ko jiitu ca ndoxteelu audience am ba chambre criminelle ba joxe nag ñetti dogal yu ñeel ay dossiers yoo xam ne ña ngi ko doon saytu ci session weeru juillet bi ñu génn maître coranique bii di Ndiaye tuuma yanu gàlloon ci ndoddam te waraloon taxawaayam ci kanamu chambre criminelle ba maanaam ne dafa egg ci ab tuut tànk bu jigéen boo xam ne ay atam dafa yées fukk ak ñett rax si dolli na da doon jëf ak moom jëfu pédophile maanaam mag muy fo ak xale ci jamono joo xam ne nag ko kookee dafa doonoon ndongoom ci ab internat boo xam ne xale bi dafa doon jàng alxuraan viol googee am kon ñu ne ci jamono joo xam ne kookee am autorité ci moom dogal ba kon daanu ci kawam démb gannaaw ba bërëbu àtteekaay ba dëggale ni kon moo def li ñu ko doon toppee fukki at yoo xam ne nag réclusion criminelle lay doon ni ak daan jëmale ci maître coranique bi nga xam ne célibataire la amut soxna amut bant booleeg na nag dana fay ndàmpaay bu toll ci fukki million ca dogal ya nga xam ne nag bërëbu àtteekaay ba joxe na ko démb kon ci ndorteelu audience am bokk na ci bu accusé bii di Ibrahima Dia mbirum viol lañu ko doon toppee démb nag chambre criminelle ba daka caa mujjee bàyyi Ali Top ma ñu doon toppee meurtre ak àtteem dañu ko dàq ba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru septembre moom accusé bi nga xam ne nag démb ma nga jógee ca maison d'arrêt et de correction ñëw taxaw ci kanamu bërëbu àtteekaay bi la ko juge bi doon xamal nag mooy ne expertise maanaam kayitu kër docteur gi ñuy xaar ngir mën a xam ndax jamono ji nga xam ne moom lay def faat bakkan gi ñu koy toppee ànd na ak sagoom am déet ba léegi nag ñoom jotaguñu ca ba mën kaa àtte kon ci jëf ji waral ñu tegoon ko loxo atum 2019. ca àtte démb ba ca chambre criminelle la ñuy desandi Laba Dia moom itamit nag daan nañ ko ñaar fukki at réclusion criminelle gannaaw nag bi nga xam ne lañ ko doon toppee mooy faat bakkan waaye tamit nag beneen commerçant boo xam ne itamit nag àtte nañu ko fa moom mu am lu toll ci ñeent fukki at ak juróom-ñaar moom nag wàllum viol la ñu ko doon toppee waaye nag ñeenti atu kaso moo daal di tegu ca ndoddam ki nga xam ne nag moo di maître Adama Ndiaye bokk ca nag ñi leen doon layal la ñu ci teewlu ci micro Ndeye Fatou Cissé. Badara Thiam effectivement yoon daf ko doon topp viol sur mineur ci loolu ñu placé woon ko su mandat de dépôt depuis le 13 novembre 2021 ci ko jiiñ nag ab dëkkandoo
kàddoram la woon jàpp nañ ne condition yi mu ko waxee jàpp nañu mënul ne ci li ñuy gis aussi que ne wax yi dafa bëri lu waroo maanaam day wax lii après wax lële te sama yaay mu nga fa woon après mu ne non sama yaay nekk fa woon après mu ne par la suite yaay si boppam sax nee na moom nekk fa woon donc ñuy rappelé rek ne mbir mi nag bi muy soxeeku sax du sax Badara lañ doon topp ñoom dañoo plaintoon contre benn borom jakartaman boo xam ne dañ jàpp ne da doon topp xale bu jigéen bi di ko dawloo jàng donc condition yooyu lañ ko arrêté malheureusement tey ñun jàpp nañ ne mbir mi niñ ko waxee ak ni ko femme bi waxee ñun jàpp nañ ne loolu mënta nekk wala boog am na am jiixi jaaxa te comme dañ ne bu dee dafa am jiixi jaaxa dañu war a bàyyi ñu tax si sukkandiku ci loolu ne donc dañ ko war a bàyyi moom ñu bi malheureusement nag tribunal topp ñu ci loolu bokkuñ gis-gis ak tribunal dafa jàpp ne donc li ñu toppee Badara moo ko def ci loolu lañ ko daan 4 ans yi ñu ko daan moom la procureur sàkku woon après même si c'est une peine criminelle boo xam ne fukki at jëm ñaar fukki at la tribunal dafa def application disposition bi ñuy wax 432 du code pénal koy may mu wàcc en deçà de la peine minimale bi nga xam ne moom lañ prévoir woon. mais ci mois de juillet si sa client yi bokkoon na ci accusé bi di Laba Dia. tey ñu waroon ko joxe dogalam chambre criminelle tëj ko ñaar fukki at kaso yoo xam ne réclusion criminelle lay doon mais te yow ci audience ba ñu ngi fàttaliku ne da nga doon plaider. en tout cas ñu disqualifié maanaam soppi mbir yi ci coup mortel. voilà loolu aussi mujj la antu boobu c'est vrai que bon d'une certaine manière dinaa comprendre tribunal parce que condition yi mu ko reyee moo doy waar parce que xam nga bu fekkente ne da nga ne nit ki da nga ko dóor gaañ ko si loolu nga gaañ mu jaaree fa faatu te bi nga koy dóor nga dóor ko foo xam ne dóoru fu rey la maanaam dóor boo xam ne man ci dënn xam ne dafa foofu dóor nit dafay dee dafay xaw a jafe pour tribunal mu jàpp ne yow jubluwoo ci woon rey da nga ci jubluwoon rek gaañ te effectivement ñun loolu lañ sàkkoon ci tribunal mais dóor bi gaañ bi rey bi moom weddiwu ba su ko weddi mosul weddi na dafa dóor na mosul weddi na moo rey aussi donc qualification bi rek li ji amoon jeexi jaaxa man dama jàppoon ne rek coup mortel la maanaam daf ko dóor gaañ ko mu jaare fa faatu waaye amul woon intention rey ko mais tribunal ne dañ jàpp ne vraiment ak partie bi mu ko laal ak bi mu ko dóor ak dóor bi ni mu violent ak surtout conditions yi nga xam ne noonu la def parce que bi mu ko dóor après dafa daw donc ñu jàpp rek na kon daf ci jublu woon rek moo tax tribunal aussi jël dogal boobu muy dogal boo xam ne aussi ñu naxarlu ko même su fekkente ne bokk ñu gis-gis ak tribunal aussi ak lu ñu naxare dañ koy nangu yoon may nañu yeneen voies et moyens pour attaquer décision boobu bon le dernier mot revient à mon client bés bu ne ñu def appel aussi ñu attewaat dossier parce que jàpp naa ne dossier boo xamante ne bu ñu ko gëstoo bu baax a baax jàpp naa ne war nañ mën a appliquer peine boobu lay wax. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar bu baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew des koy door nag ca réew bu benn nag wax ci kuje gi nga xamante ne jamono toll nag taxaw nañ temm ngir kat réclamer li nga xam ne moo di libération seen natango bi lee di UNVI moom ne nag ginnaaw bi nga xam ne nañ ko teg loxo nag ci ay fan ñu génn nag mu doon mbir moo xamante ne ñu jàpp ne nag jaay doole dëgg moo ci gën a fës ci loolu nag ñoom kuje gi nga xam ne nekk foofu ci réew bu benn nag jot nañ dajaloo nag ngir kat addu situation bi nga xamante ni nag moo am foofu ci réew bu benn nag ginnaaw yéen ci ay arrestation yoo xamante ne ñu jàpp ne nag dafa illégal ci nag li tax ñu téye ki nga xam moo seen natango boobulee di UNVI leneen waralu ko dudul yenn critique yoo xamante ni jëmale na ko ci président béninois bi di Patrice Talon ci doxalin bi nga xamante ni mu ngi koy doxalee nag foofu ci réew bu benn jàpp ne nag dëppoowul ak charte yi nga xamante ni moom la réew bu benn tëral. xabaar yi bitim réew. ñu wax ci réew bu Tchad nag ginnaaw bi nga xam ne tabb nañ kii di Mohamed Idriss Déby Itno ngir kat mu nekk njiitu réew bu Tchad nag jamono toll nag askan bi nag jóg nañ nag ngir kat addu situation bi nga xamante ni ko bëgg nag kii di njiitu réew ma doxalee nag ginnaaw bi nga xamante ni nag tabb nañ ko ci élection présidentielle yi nga xam weesu nañ ko nag foofu ci réew bu Tchad moom mi la nag di Mohamed Idriss Déby Itno waxtu bi ñu toll nag jóg nag ngir saafara yeneen si jafe-jafe yi nga xamante ni réew bu Tchad ñu ngi koy jànkoteel nag doora ko na ci li nga xam moo di koom-koom yi nga xam mu ngi na sax jamono toll nag foofu ci réew bu Tchad li mel nag mën na si jàpp ne attente la boo xamante ni nag askan bi yëpp nag ñu ngi ko teg ci ndodd gi nga xam moo di njiitu réew ma nag ginnaaw élection présidentielle yi nga xam ne jot nañ ko amal nag juróom-benni fan ci weeru mai bi ñu jot a génn ci jamono ji nga xam ne ñu nemmeeku nag ay réew yu bëri yoo xamante ni nag ay transition mooy doxal seenu gouvernement. xabaar yi bitim réew. ñu jeexale xibaar bitim réew sa Yémen ginnaaw bi nga xam ne nemmeeku nañ nag li nga xamante ni moo di malnutrition bi nga xamante ni nag lim bi jégg na day lool maanaam xiif gu métti nga xamante ni ñu ko nemmeeku foofu li ginnaaw ci nag saytu bi nga xamante ni nag kuréel gii di ONU jot na ko def ci téeméer boo jël nag fanweer ak ñeent yi nag jamono toll ñu ngi jànkonteel wàllum xiif gu métti métti rawatina ndaw ñi nga xamante ni nag ñu ngi nekk foofu ci Yémen leen mel la mën a sa jàpp nag doon xeex bu am solo bi nga xamante ni nag kuréel gii di ONU mu ngi koy xeex
ngir kat foofu ca Yémen nag yéen ci ndaw yi nga xam ñu ngi jànkonteel wàllum xiif gu métti nga xamante ni nag jot nañ ko fa nemeeku mu dakk ci nu ma gën a gaawee seen lim nag di dem sax bay toll ci juróom-benn téeméeri junni ñoo xamante ni nag ñu ngi jànkonte jamono toll xiif gu métti te leen nag waral lu ko dudul jafe-jafe yi nga xamante ni réew moomulee ñu ngi koy jànkonteel. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama fii lay yem ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu may jàmm jàngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak tournoi de qualification mondial 2026 ba am jamono ji ca Angola ginnaaw ndam li mu am démb nag ci kanamu Hongrie gaynde yi nag ñu ngi waajal seen ñaareelu génn tey jii ci ngoon bu juróom-benn waxtu jotee. démb sax kii nga xam te ne moom mooy coach adjoint bi di Madiène Fall lii la yëkkati ay kàddu ci conférence de presse. Sénégal joué na premier match am contre Hongrie gagné ko 161 ci match boobu nag lu ñu fi mën a jàpp mooy Didi Kane bi def performance dugguleet sax parce que ci même registre bi la nekkoon depuis tournoi Anvers bi def 16 points ci match bi porté équipe bu Sénégal moom ak Sierra Dilar ma jigéen seen aussi apporté dans le jeu ak 9 points mais ñu gis équipe bu Sénégal bu agressive en défense su premier deuxième quart-temps bi même bu nekkee troisième quart-temps bi. xaw nañ flanché toujours tuuti parce que hongrois yi dañu yëgal ñoom aussi seen défense joué beaucoup si jeu extérieur bi am ci réussite trop xaw nañu ñëw ba Sénégal gagné quart-temps boobu 44 nekkaat ci kanam 44 ak 42 dugal lu 7 points Hongrie dugal 12 points mais ba ñu ñëwee si quatrième quart-temps bi ñu gis Lions yi ñu gën a agressif mais aussi ñu am réussite ci attaque yi poussé hongrois yi à la faute ñu gagné suñu premier match 63 à 61 naam tournoi bi dañ ko jàpp pour préparation Afrobasket 2025 mais li Sénégal wane ci premier match bi tey mën nañoo am njort bu rafet contre Brésil suba que bu ñu gagné day dem demi-finale. mu nekkoon ki ñu toftal ci Oglis ak Lady Madiène Fall. ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy caada ca Ndar Géej la ñu jëm nag ak traditionnel régate ba fay am foofu ca Ndar Géej kii di Mbaye Ndiaye Wade bi nga xamante ni moo nekk ci bopp fédération bi nee na nag ñu gën a am ak taxawu waaye gën a am ak jox cër gu ñu jox ñii di waa régate ndax sport la boo xamante ni nii mën naa tax ba xale yi mën a toog ci Sénégal moom nag mi ngi ko xamale woon ci li nga xamante ni moo nekkoon final bu régate ba ay kàddoom Bara Diop ko tataan. donc boo leen xoolee tey mbir mi am na changement tuuti te nag ñuy interpeller aussi état jàppalew ñu si dara si fédération état li mu tal mooy fédération de football état li mu tal li xamante ne du suñu aada du suñu cosaan état ñooñu lay jàppale tey ministre waroon naa teew fii parce que gis ngeen mbooloo mi am Ndar Sénégal gépp ñëw fii gisuñu benn autorité boo xamante ne jóge na si état ñëw fii te yeneen caaxaan yi bu amee am na loo xamante ne amoon na fële na le si ambassade ñu jël ñetti ministère ñu dem foofu recevoir kii xamante ne mooy xale boobu te mu bokk si benn club africain ñu leen di wax ne nañu respecté suñu aada suñu fédération yi respecté ñu suñu aada lii lañ am ministre de la jeunesse ñu ngi ko siy woo di soo ministre de la culture ministre du tourisme ñoom ñëpp ñu ngi toog fi ñu toog ministre des pêches ñun li ñu boole moo bari fédération régate li mu boole moo bari d'aviron ak discipline apparentée di su oo ñëpp ñun kenn mësuñu jox benn subvention football tey buy dem dañ koy accompagner jox ko subvention bu ay milliards mais régate defuñu si dara dañ toog fi ñu toog di ñu seetaan ñu leen interpeller pour que ñu ñëw jàppale régate pour mbir mi jëm sa kanam lii suñu aada la suñu culture la xam nga ne li dafa neex mag ñi ñu ngi toog xale yi toog ñu nekk si géej ñi di joow xam nga di régate amul benn xeex amul benn xuloo ñu si au état mu jàppale si fédération Sénégal di régate. football la ñuy waxtaanee ak barrage aller Ligue des champions tey ci ngoon bu juróom-ñaari waxtu jotee Dinamo Zagreb mooy laaleeg Karabakh FC Bodo Glimt di laaleeg Étoile Rouge Belgrade Lille di laale ak Slavia Prague Magog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu dem ci xibaaru yoonu màggal gi ak Mamadou Moustapha Mbaye. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëfati mbégte lu yaa la ñuy àndal saa su nga xamee ni kon ñu ngi ànd ak yéen ci yoonu màggal gi nag baat boobee jombul yéen a ngi koy dégg ci ay télévision wala ay rajo waaye lu mën a xew moo meelu Alfayda la fii la cosaanoo nit nag buy def dara ba am ñu ko ci toppandoo wala sax di ko ci roy mënees naa jàpp ni kon li ko war mooy sant yoonu màggal gi nag kon ñaari ponk rek lay doon bi ci njëkk daal mooy
président de la république Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne ñëwoon na ci dëkk bu sell bi di Touba siyaare si Serigne Mountakha màggal gi nag lay waajal bokk ca kàddu yi nga xam ne ko yëkkati na ko mooy ne mbébétam daal weesuwul ci mandaam bii mu indi ñaari saafara ci ñaari jafe-jafe yi nga xam ne ñooy gàllankoor doxinu dëkk bi benn ndoxum naan ba ca des di li nga xam ne kon mooy wàllu mbënn mi fekk na kon Serigne Mountakha sant ko ci loolee daal di koy sax mu fexe def kéemtalaay kàttanam ba jàmm ji nga xam ne am na ci réew mi mu daal di koy saxal ñaareelu ponk bi mu ngi jukki xibaar yi nga xam ne ñoo ñeel wàccaayu màggal gi mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mamadou Moustapha Mbaye. président de la république bi muy dugg ci dëkk bu sell bi fekk na tàkkusaan weesu waaye fekk na mu taw fi taw méttee métti dëkk bi loor moom sax tuute des mu tawte bi mu yegsee daal bokk na ca kàddu yi mu yëkkati wax ne kon xam na ne dëkk bi ñaari jafe-jafe képp la am mooy ndoxum naan ak ndoxum mënn moom nag mandaam bi sasoo na mu daal di indi ay saafara yu mat sëkk ñu déglu président de la république. ndax demoon ngeen pour wax li ñu leen santoon fan ngeen ci am lan ngeen ci def ak naka ngeen di waajalee déwén incha allah rabbi ba jafe-jafe yu fi nit mën di dajeel déwén mu doon loo xamante ne lu mu fi dul fekk la wala tamit bu ko fekkee mu oyof lool ndax nu muy wàññi ko loolu moo waral délégation bi ma àndal te nu mu toll rek xeeb naa ko ndax fii mënuñu fi def dara loo xamante ne doy nañu bu mu am satisfaction li ñu ci def rek lu ñu xeeb di la sant nag ci yóbbante may dégg nga koy yóbbante sëñ Bass mooy woo di mu ko wax muy sa jàppandal ak say ñaan ci réew mi soxla nañu ko yaakaar nañu ko kon dañuy sant yàlla gannaaw biñ ko amee te mu sax dakk nag ànd ak yéene ku yaatu gu sell nga jëmale ko ci ñun jëmale ko ci réew mi kon alhamdulilah rabbil alamin ñun tamit dañuy delloo di sukk di ñaan sunu borom mu may la wér gu yaram gu dëgër te may la gudd fan ba fi nga féetee di gunge njaboot gi nga mën ko gunge fu sore lépp ànd ak tawfeex ak xéewal bés bii ñuy dem nag bés bu màgg la te lu ci nit di wax rek lu mu bàyyi moo ëpp ndax borom bés moo toll noonu kon lépp li nga xamante ne waxoon nañu ko ci côté engagement gouvernement lépp luñ ci mën def nañ ko te dañuy compter def ba keroog bés bi romb ñu continuer di def pour bu bés bi bu ñëwaatee mu gën a fekk ne lu bëri ànd nag tawfeex fii incha allah rabbi tànk yi moo nekkoon li nga xamante ne waxoon naa su ma ñëwee naa la ko feddiliwaat ndax yàggu rek jaar naa fi doon la ko wax te nuñ ko waxtaane woon noonu lañ ko jëfe te liñ ci def rek liñ ci am yéene def moo ëpp maa ngi doon waxtaan ak ministre de l'hydraulique et de l'assainissement mu ne ma bu mu woyteeg yow keroog ñëw ziyaare si la wax na la suñu yéene gu yaatu gu ñu am ci régler problème mu ndox définitivement Touba ak régler problème assainissement définitivement Touba te sama mandat gii ma yàlla nattoo ci kaw Sénégal loolu mooy sama premier projet boo xamante ne baral naa ko bu fu mën a yem pour ñu mën ko gaaw a commencé ndax lii doon problème boo xamante daf féete gannaaw te incha allah rabbi yàlla dina ci may ndam. gannaaw yi kàddoom yooyu Serigne Mountakha yi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr moo ko jottali mu ñaanal ko moom président de la république ci mbëbëtam yi mu am ak ci pëstéefam waaye daal di koy sax mu fexe ba dëkk bi daal jàmm ji fi am mu fexe ba mu sax daal di wax ne kon na yërëm askan wi te it mi ngi koy sant naw na ko lool ci li nga xam ne kon indi na ko ci ay mandarga ku bëgg diine lool ñu déglu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr. tey dal nam xel ci itam nag démb rek waxaat na ko ne sama xel dal na ci moom te sëñ moom du waxe bakkan ko xam fi mu toog xam jotaay bi mu toogee xam fi mu toll ci diggam ak borom lépp lu muy wax rek ngir yàlla tax mu di ko wax ndax moom amul lu muy séentu ci kenn amul lu muy bëgg ci kenn kon nag bu yàlla defee suñu borom def mu gis rek nga am ci moom ak cofeel mu am ci yow ak cofeel loolu tawfeex la ju la suñu borom defal kon nag mi ngi lay sant bu baax di la gërëm it ci mboolem yéene ji nga xam ne am nga ko ci réew mi ci mboolem këri diine yi ci biir réew mi waaye mboolem Sénégal yi ci réew mi yëpp ndax moom lam la waxoon rek Sénégal gépp jàpp na ne ak njabootam lañu foo liggéey ci réew mi rek jàpp ne defal ko kon nag nee na yéene ji nga am ci biir dëkk bi xam na ko moo tax du la ci soññu ndax nit bu fekkee sa yitte da koo ñor amul lu la ci soññaat la ca res sax mooy nga xam ne moom taalibe li am mooy ak njaboot gi nag mooy ña ci jiitu mooy ñu yaakaar Sëñ Tuubaa waaye nag jullit ji yëpp ak réew mi yëpp seen yaakaar la ndax fii mu toll ñëpp ko yaakaar ku jaaxle ci réew mi ci moom nga ñëw kon nag nee na yërmaane joo gën a am ci nit ñi rek na nga xam ne moom nga ko defal te rafet nañ jortu ci ne loolu am na ci sa digg ñoom dëkk bi itam lépp loo fi def rek nee na nga xam ne payug Sëriñ Tuubaa moo la cee xaar ndax Sëriñ Tuubaa kenn du ko liggéeyee du ko rëccu ba ca resi nag mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam xataayu barab bi
moo tax waaye ñoom ñëpp yëg nañ ko waaye ku ci ne la mu wax mooy fu sëriñ bi teew yóbbaale nañ ñun ñëpp genn kàddu la am muy jëmoom waaye nee na mi ngi lay dénkaat njabootu sëriñ Tuubaa gi di la wax ne nga ubbil say buntu sa digg ak ñoom ñëpp tàmbalee ko ci njabootu boppam gi tàmbalee ko ci ñi nga xam ne seen maam yi sëriñ Tuubaa da leen defaroon te ñu yaatu ña ci des nag mooy bokk ci ak bi topp seen ginnaaw lépp loolu lañ defal xamal ne moom nga ko defal kon loolu moom mi ngi la koy dénk la dénk réew mi yëpp nag te la ci ëpp mooy ndax ak diinu nasiha mooy na nga xam ne nga masuuliya bu rëy ndax ku yàlla dénkum réew rek xam na la tax mu def ko allahu ahlamu haysu yaj'alu waaye kon mi ngi lay digal lépp luy boole réew mi ak lépp luy dajale réew mi ba ñi nga xam ne bokkuñu ñoom diine sax ñëpp nekk wenn say ngir jëm ci jàmm ndax nañ xam ne Sénégal toll na foo xam ne xéew ci feeñ jàmm rek mooy li ci jiitu kon nag lépp loo mën ci dajale nit ñi te gis na ne yaa ngi dox jëm ci kon mi ngi la ci soññ da ngeen cee góorgóorlu di la ci ñaan yàlla defal la ci ndam. ponk bu mujj bi ay xibaar lay doon jàpp leen ni kon directeur général yi ñu ngi wéy di ñëw ak ministre yi directeur général bu port moom bokk na ci ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi démb siyaare si Serigne Mountakha waaye waa ONAS yi ñu ngi leen di xaar ñoom ñi nga xam ne liggéey bu taratar moo leen fi xaar ndaxte dëkk bi ndox mi bari na lool waaye it leneen moo jëm ci wàllum dem ak dikk bi circulation automobile gis nañ ne takk der yu bari nañ ci dëkk bi ndaxte oto yi ci boppam lim bi foo ko takk weesu na ko dem ak dikk bi gàllankooru lool waaye ñoom it ñu ngi def seen kéemtalaay kattan mbokk yi kon lii la leen indiloon ci yoonu màggal gi di leen ñaanal jàmm di leen digub daje incha allah ëllëg salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké fa wax njiiti réew mi Jomaay Fay na ko faa xam si yow cofeel gu bari ndax yow fa ngaa teey fa ngaa xam diine moo tax faa lay jàppale accompagner la ci mission bi nga xam ci réewum Sénégal Libération moo ñu ko xamal président Jomaay Fay daal di ko tontu na ko sang bi xalifa bi ma ne tamit faa bëgg nga xam ne juróomi at yi ma nar a def ci bopp réewum Sénégal faay xar sama tànki tubóoy te bu soobee yàlla ñaari jafe-jafe yi nga xam ne moo tere nelaw askanu Touba faa koy régler bi ci njëkk mooy faay fas yéene faxe ba lijjanti wàllu ndox mu sell mu askanu Touba naan jëfandikoo ko ñaareel bi wàllu assainissement Touba jël naa engagement ngir saafara ko ndax askanu dëkk bu sell bi tàqali ko jafe-jafe bi ni mel Le Soleil yéen a kaay na ay président Diomaye Faye jël na engagement bu mag kàddu yi ni mel nag ma ngi ko yëkkati ba mu demee démb ca Touba dëkk bu sell ba ngir màggal gi Vox Populi na ko ba mu yeggee Touba fa ñoo lalal tapis rouge fa ñoo teeru président Diomaye Faye comme ni ñu teeroo buur xalifa ba kontaan ci président Diomaye Faye rafetlu taxawaayam ba pare ñaanal ko yàlla mu xam ndam laas yéen a kaay ne Diomaye it fa leeralal xalifa ba projet bi info yéen a kaay na Touba kay fa ñoo am mbégte ci président Diomaye te fañ koo wane bés bi yéen a kaay na ko waaye Serigne Mountakha joxe na ndigal bu njëkk jëmale ko ci njiit réew mi Diomaye fa koo wax na ko faa bëgg nga hubbi say bunt ba si ñi nga xam ne sax woteeluñ la woon rawatina njaboot ak Serigne Touba gi Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké yor kàddu yoonu murit moom fa xoo chauffeur si ngir yàlla nañ daw ndànk ci kaw tali bi ci màggal gi ngir moytu accident yi fa métti lool leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne këru taskatu xibaar yi fi mu toll nii léegi tey ñu tas de aide à la presse ndimbal bi Macky Sall ak nguuram gi dimbale woon journaliste yi ci 2023 bii xam nga fa ñoo génne liste bi léegi xam nañ ku nekk lañ la jox ak patron de presse yi nañ ëppalantee ak séddale bu jaarut yoon bi séddale mbukki par parloo tax na fi mu toll nii journaliste yu bëri fa ñoo mer ba futt ñi ngi dal ci kaw seen patron de presse yi yor yéen a kaay ne li ñuy wax tong-tong tooxi doona bu mag moo am ci aide à la presse bi yéen a kaay bi ne lii sax gàcce la fa ruslu yow seetal nañ séddalee jaarut yoon faam par parloo fa ngay gis ko war a am lu tuuti ñu jox ko lu bëri ndax fa fara nguur gi gis këru taskatu xibaar bu war a am lu bëri ñu jox ko tuuti ndax fa ànd ak askan wi te modalité yi ñu war a joxee aide à la presse bi respecté wuñ ko ba pare fa ñoo jël 800 millions jox ko ñoo xam ne nekkuñ ay taskatu xibaar ci leneen la ñuy yëngatu waaye bañ leen koy jox commission ba am na ay journalistes yi fa nekkoon walide ko ana lu ko gën a garaaw loolu yéen a kaay bi na faa leen di wax leen mbootaay journalistes yi bi ñuy wax correct jot na 15 millions commission bi yoroon carte nationale de la presse yi 40 millions la jot Synpics 10 millions appel 5 millions CESTI 25 millions assise nationale des médias 50
50 millions lañ leen joxoon convention des jeunes reporters 15 millions lañ leen jox libération na tooxi doona moo xam scandale ci këru taskatu xibaar yi jamono ji ndax liste bi ñu génnee fa feeñal ay mbóot yu garaaw dental point sn ñoom fa ñoo gis ne bi liste bi génnee wax nañ ne ñoom jox nañ leen 1 million 500 te ñoom jotuñ dara tàlloo ba diir pip ñoom i tamit fa ñoo wax ne fa ñu porter plainte ngir ñu xam ñoom seen xaalis ba kan moo ko jël ndax ñoom jotuñ dara nee na ndeke lii moo tax patron de presse yeeg gars yi bugguñu woon ñu wane liste bi léegi nag liste bi feeñ na ku nekk xam nga tooxi dina ya ca am teral yéen a kaay ne li ñuy wax séddalam bukki la ci gars yi xamal yow fa nga gis site internet boo xam ne kenn xamut ko est-ce que sax am na gars yi jox ko xaalis ak journal boo xam ne kenn mësu koo dégg ci revue de presse yi wala nga di ko gis ci kesk yi te terew jox nañ ko xaalis rajo yi tamit nañ leen séddale seen xaalis bi lépp la libération wan a démb léegi ko yéen a kaay na faa leen di wax nag li gën a garaaw te mu nar a dal rajo yi télé yi site internet yi fi mu toll nii Sénéra fa jox ab xàpp benn weer ngir mbooleem rajo télé site internet bu nekk Sénégal nga dem enregistré wu pour nga mën a am autorisation bu bàyyi ko ci ministre bi ku ko deful nag ba 1 mois bi jeex tiisuma la mbaaw fañ lay tëj karaj yéene kaay bi ne patron de presse yi fa ñoo fas yéene amal jano taskatu xibaar yi niki suba ngir wanewaat beneen plan d'action maanaam wan yoon la ñuy xaw ngir mën a xeex ak gaay yi gannaaw bu ñu defee journée sans presse comme man faa pressé moo tax faay bàyyi loolu dem ci tribune yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu commerce port bu Ndakaaru ak ONAS dëngal moo fa gën a bëri mi jubal gi président Diomaye woote direct news yéene kaay na ko voilà man ci ONAS laay wax jëwriñ ji di Cheikh Tidiane Dièye xam nga Cheikh Dieng fa ko tuumal wàllu ger ak mbir yu garaaw waa lan moo tax moom ba léegi tontuwut ci fa noppi rek lefay yéene kaay na ko hëy tey ci talaata ji ci la nar a tontu moom ministre bi Cheikh Tidiane Dièye kon yow faa tontu sa laaj Ismaïla Kébé nekk consultant management nekk tamit responsable Pastef bu Sokone ne man faay joxe sama xalaat ak gis-gis ci mbiru Cheikh Dieng boobu ñu dàqee ca ONAS yow seetal man faa jàpp ne Cheikh Dieng fañ koo def piège fañ ko lalal ndëgg sërëx wala boog ñu dugal ko ci erreur ñi nga xam ne ñooy liggéey ak moom rawatina daafam ba ndax ñaara directeur yu bees yi doo am expérience mën ngaa dugg ci loo xam ne doo ko xam waaye nekkut loolu mooy sama gis-gis man Ismaïla Kébé ma ngi ko waxee ca bés bi yéene kaay bi di Sud Quotidien ne assemblée nationale moom président Diomaye Faye fa ko nar a tas mënta ñàkk su bëggee loi bu mu yóbbu assemblée mu jàll faw mu am majorité donte nag yëf yi du yomb point acti yéene kaay moom fa xëy di laajte ne man daal faa xamut ministre Macky Sall yi am na ci ñoo xam ne ku leen dàqoon a wax yàlla bindu ko fañ doon jaay am fit génn di attaqué te bi Macky demee ba léegi presque kenn déggul ñu wax jàpp leen benn Pape Malick Ndour fi mu toll ni fa mel ni ko muuma Thérèse Faye moom fa mel ni xamatul làmmeñ Karim Fofana xamut gémmeñ Moussa Bokar Thiam Souleymane Ndiaye ñii ñëpp fa ñoo réer mër ana lu ko waral enquête yéene kaay mel ni ko daan ko man de mënuma laa tontu ndax man it faa xam lu ma jaaxal négociation bi gars yi nar a defaat ci contrat pétrole bi ak gaz bii njaw fa des aw xam bi daraa ci wóor li wóor bés bi yéene kaay ba mu wax ñu ko mooy woykat bi ñuy wax Sidi Diop takk dere fañ koo jàpp teg ko loxo fa ñoo wax na fa doon dawal xoto te amutoon permis xoto ba xamut këyit ak yi ni mel gendarmerie jàpp ko tey ci talaata ci fi leen koy defeere de ba léegi ña ngi ko téye la woon foo wanneeku de réew mi fi mu toll nii nit ku siiw ak artiste ak ku jàdd yoon rek yoon fay dal sa kaw de ñeneen ñu yoon dal seen kaw mooy ña doon amal ñaxtu ca buntu ambassade bu Ukraine fii Sénégal fukk ak ñaar jàpp nañ leen ca ña ca gën a bëri waa farab ya lañu bés bi yéene kaay na xurum xaax ca ñañ jàpp la bokk ka ñu jàppoon tëj kaso mujj koo bàyyi mu génn mooy doomu Idrissa Seck bi ñuy wax Abdoulaye Seck ci mbiru dorog lañ ko jàppee woon libération ne démb lañ ko bàyyi Vox Populi moom fa ñoo xamal ne fi mu toll ni yàlla ji fay taw bu bëri ci réewum Sénégal askan wi nekk ci mbënd mu métti diiwaan yi Sénégal gi presque ñëpp a ngi ci mbënd léegi nag Ndakaaru njaay ñoo jot seen wàll ñoom démb fa faa taw bu bëri mbënd ma mbedd yaag tali yaag embouteillage baag coono bu métti ci lañ nekk ñoom waa Ndakaaru source ay yéene kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme yow seetal benn xale bu góor daal fa tëj lu kaso maamam bu jigéen bu am juróom-ñaar fukki at ak juróom ay yéene kaay bi nag sët bi fa jël juróom benn million dénk ko maamam bu jigéen maam ja këlamtikoo ko fa koo lekk furaax mu porté ko plainte ci lañ jàppee maam ji nag daal di koy tëj kaso waa ma ne dëgg la sa maam li mu def jaaduwul ku la dénk xalalam wóolu la fa nga ko war a delloo sàcc tamit baaxul waaye bul fàtte na sa maam la mënoon nga koo baaxal rek yow maire bu màgget boo ko tëjee kaso ak ni kaso métier yow da xaw ma kan waaye sa maam ji moom na boo ko mbokk yi lii ñoo fi rusé woon ci ay xibaaral Fayda FM juróom-ñeent fukki toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci ko Codé Seck keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñuy ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yàlla ñu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokki cant ak ngërëm ñeel na leen way leen di ànd ak programme yu am solo jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.